Well, good evening, viewers. It's all happening live here at the Westfield Monument. Tonight being the 17 days of Ramadan Mubarak to each and every one of you. Or we say Ramadan Karim as well. From the Gambia, we're broadcasting here on Choice Africa TV, South Connect, the People Show. What's happening here tonight? The Senegalese or Senegambian Youth Association in collaboration with Mustapha Dabrance from Senegal, West African. Senegalese ex-international football player Alassane Duran Mustapha Dabrance, they've been doing this for 8 years in a row in Senegal. So tonight they choose to be in the Gambia, all the way from Senegal, what we call Iftar. Ndogu special. So say nako Sunteraun special, lol lañ fi amé ni Aladji Ndaw. Dañu dem ci biir ñu interview nit ñi nga xamné ñoko organize, ngeen déggul sen part of story luta ñu nekk fi tay. After lol tam we'll have a special one-on-one with Mr. Tafa Dabrance himself and also Alassane Dour. Let's follow Mr. Aladji Ndaw with the camera inside the monument. This is it here in Serekunda. Wala ñu té nak gan yi ngeen fi am nakala ak luta waaw monsieur cham ñu gërëm la yow tam sa bopa parce que do tan xam lu les programmes bo xamné ñu ngi santé la bu baaxa baaxa baax suñu mbokk yi nga xamné ñu joggé Sénégal ñom ñoo ñew tay ak mbékté bi indul ñu mbékté bi fi wa KM wa Kanefin waaw indi ñu ndogu tay fi ci Westfield Youth Monument waaw waay nak ñu ngi gërëm tam di santam ñi nga xamné ñom ñoy seen jaatigé di wa Sénégambia di Sénégambia youth ñi nga xamné ñom xibaar bi ci ñom la ñew ñom ñoo ñew KMC ñoo fekk ñu won ñu né ñom lekkolo nañ ak wa Sénégal ñi nga xamné ñoy maire mort de cœur du ko défé pour dañ fi bëgg ñoo pour défé ndogu depuis kéro depuis bobu ñu ñoo ñom ñi ngi jog ak di daano ka ñom so ñu ngi leena gërëm di leen santa né content nañ trop li cër la bo xamné bu ñala bo xamné ñu ngi ñaan rek yalla leen yalla fay seen xol lepp lo xamne alal la ñu kenn ko ci li yalla leen ko yalla defal yiw ci barkati wéri koor bi wa salam jerejef amen kanslo baaje yes. What is KMC stand on this one? We are very happy to have this event happening here simply because this is first time relationship that exists already between KMC and other councils. You have seen that Kanefin have been partnered with other councils, but it is a continuation of relationship that exists between KMC and other councils in Senegal. Yes, this is also a replica of those programs that we are having with them. Madam, yes. KMC am ngeen gan fi tay dahil lu nekkal li ngeen tok ak yeen ngay na tara wala sama a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal sa ñëw bi tay di jaajëf ñëpp ñu fi ñëw di ñaanal ñëpp ci tudi Lord Mayor ak ci tudi sun président ni République bi Adama Barrow ak président ni Sénégal bi di Honorable Macky Sall. Tay programme bi neex na rafet na, this is one of its kind.
in the history of the Gambia, moreover in the history of KMC. These people have come all the way from Senegal to come and join us for the iftar. It's a special day, a memorable day for that matter. Thank you very much. Once again, yaa nga di def li wali moy première fois ndjel beyon nga ñew fi ci Gambia na nga gisee teru Gambia ak sa ndogu Gambia bi nak alhamdulillah rabbil alamin champion dañuy sante yalla ñaar yoon dañuy sante yalla parce que ñi ngi ci wéru Charles Ramadan Mubarak di wér wi nga xamné suñu borom ci la wacc alcorane di wér wi nga xamantene suñu borom ci ay mbotam ci la dexeñ laylatul qadr moy goudi gi gën ci goudi kon suñu borom néna wér wi wéru promotion la ba lu ci way def da koy fulandi da koy multiplier ci ay yiw safan wi tamit non la ko suñu borom di def du ñu nekké ay ndaw nek ci aduna soit nga nek spectateur wala nga nek acteur spectateur bi da nan sama yoon nekul ci dara mais ñun yalla daf ñoo natto ñu nek ay acteur bës bu yalla sak ñi ngi jëm lan lañu mëna def pour suñu dundu am ndëriñ yag na yeen suñu ay mag ngeen suñu ay grand frère ngeen yag na depuis dabren ba tay ñuy and tay nak benen sante bi sante la bo xamantene ñing koy sante population Gambie champion kenn du wax sene Mali sene Guinée sene Tunisie de sene Gambie lañu wax dafa nuru ñaar te ben la Sénégal Gambie ben dekk la Moustapha Alassane Marmiduke dañ fi ñew sét ci ay yumpañ ay tante ay frère ay sœur su Gambie také Sénégal day tak su Sénégal také Gambie day tak li ñuy def ni suñu nekkul won ci jamm duñ ko mën kon dañuy ñaan jamm sax Gambie ñun li ñu fi indi champion amna sa kër amna ndogu te da nga bayyi sa ndogu ñew ndogu ak ñun bayyi sa rër ñew rër ak ñun indi wuñu fi sarax li ñu fi indi dañ ko fekk Gambie élan de solidarité lañ indi échange la lu nek daf ci juddou dañuy xamanté dañuy gëna bëggante dañuy gëna wolonté dañuy gëna sopanté suñu borom li la bëgg ci wër wi marmi du cœur nak concept la bo xamné genn na frontière social amul frontière deugal ya nga di def li Moustapha li moy ñaata at nga def li ak lula inspire pour nga koy def parce que sa morom yu bari suñu démé Europe dem Paris rek jéxal nañ ci musique jéxal nañ ci art jéxal nañ ci comme li nga waxe spectateur mbaté ñuy dimbal nit ñi ñoom dañoo nekk seen bopp rek yow nga def initiative bi bu nga ko doon def rek yaaga na te ma nga la ko doon sétaan te boobu da ma ngi yone waaw tafa li nak lu ko si dugal ak lan la yow lan moo la si inspire te champion dafa am ay doomu adama bu nekk day laaj boppam ñetti laaj lan laa defal sama dëkk lan laa defal sama waa quartier ak lan laa defal sama famille
laaj yoy soko laajé sa bop sudé am nga tontu bi nga xamné sa dundu amna ndëri sudé amo tontu bi sa dundu amul ndëri mok dundu baye may mo yeb yalla daf ñu indi ci aduna kenn ku ne mu jox la mission même ci musique mission la da ngay def musique di yété suñu wall ci musique bu wéy artiste légui producteur lañ ñi ngi jëm ay événement ay festival li tam dafa bokku ci suñu ñun parce que dañoo judd fekk suñu nday ak suñu bay di def lu bax Moustapha jangalewul social marmi du cœur amna ñu ko daxa def lu bax témer junior te kenn du leen deg mais jëf ji so gisé ñukoy def champion filmé ko woné ko liñ ci bëgg moy keneen ku dul Moustapha mu gis ko roy ko def lu même la même chose jëf ju bax yoonent bi sallallahu taala wa sallam néna bu nit défé lu bax nañ ko djébané ba ñëpp roy ci bu nit défé lu bon nañ ko djébanté ba ñëpp moytu ko lolu motax li am solo da lay sa message pour gambian public bi tay contane champion dañu féri bi la ndaw gambi andé ñun di daw top ñu jox ñu laisser passer ñu melni ay homme politique yu dugg ci réew mi ñu dalal ñu ci hôtel yi gëna mag ci gambi jappalé ñu ci liggéey bi kon ñun mënu ñu lu sant yalla di ñaan yalla yalla def jamm sénégal ndax jamm ci lepp xaj jeunesse gambi jeunesse bu am jom la jeunesse bu déterminé la jeunesse bu am ful la jeunesse bu am fayda la ñi ngi ñaan ko ci amul liggéey yalla na suñu borom may liggéey suñu relation nak ñun ak yeen culturellement économiquement politiquement socialement yalla ci suñu borom tek loxo sénégal bi forever jerejef Moustapha léna rek la koy ñaan aduna yeb ñu ngi ñu ñoy sétane suma harir la suma broor la ku ta ñu xamanté cion balago ségal bu mu nekké d'abrance dañ ñëwoon ci mayo KMC wone ne dañ bugg a am bés bi pour julit ñi dañ xam ne bés bi am na solo weeri koor ku ci jox benn nit tiba di nga am tiyaabo kon ñii bu ñëwee def lu mel nii indi ndogu ci Gambia wone ne Sénégambia Banjoun ak Sénégal yëpp benn lañ ñu ñëw nag ñu jàppale leen ñun ñoo bokkoon a ñoom di ko coordiner kon ñu ngi leen di wax ne lii rek mooy Gambian lii rek mooy Sénégambia lii rek mooy julit yan na leen war déwén at mu nekk yan nañ ko mun di ko def ci dara jaay rasul suma teewaaye dama ñëw fellu si fekk si sama xarit di Alassane Dour di faral di def mam de cœur mam Sénégal atum ragi nak mu ñew fi ni ci Banjul pour ñew walu suñu so bala mo ñew mu yegal mako ne na fi ne so na don na ci content trop pour ma ñew fekke ko yag na diko sétane de gis liggey bu rafet bi mu don ma fogg ne ma yaakar ne ñew téwel ko lu ko gënal la lu ñu neex la man tam luma neex la so motax tay ma ne fi ni man ma nek président association bi Sénégalais Youth Association président of Sénégalais Youth Association waaw man maa fi indi man marmi du cœur collaborer ak waa KMC waaw man maay tudd Pape Cissé waaw man maay président organisation si association bi waaw
ñu collaborer ak KMC ak Marmet du cœur def programme bi pour Sénégambia ñepp ku nekk gis sa bop sante yalla di sante tam ñu jappalé li boko gisé domou gambien sen doole moy li bi ñuko waxé ñu jog duggu suñu mbokk gambien kessé ño def li ni ño gëné sen ñax compagnie fi nekk ak KMC ñu japp ci ba bës bi rafet sante sante yalla bu baax. Nous sommes first of all, nous welcome to the Gambia. Thank you, thank you. Pourquoi vous avez initié pour que vous puissiez faire ce que vous avez initié? Oui, ce que nous avons initié, c'est que Sénégal et Gambia Gambia lol lo won mais Alassane lan mo la dugas li ya tafa ya nga ngeen di def li lan ngeen ci gis bu def li parce que amna sudan bayre nga tafa artiste la won waaw yow ya ngi won ci football lan mo len ci dugal deug la ñu ci dugal mom moy ay ndaw nañu ay africain ay ndaw nañu ay africain ay doomu Sénégal nek mi ngi yëngu ci lu nek ci li nga xamanteni mom la moy voix man ma ngi won ci football bi mom mo ngi won ci musique defé na lolu ay jeune porteur de voix nañu ay jeune vecteur de voix nañu donc aujourd'hui il faut que suñu tour yoy mëna meñ mëna jëriñ lénen donc bo footballé ba arrêté war nga mëna taxaw tamit waaw damay wax di comme ses supporters waaw voilà say mbokk julit say mbokk catholique sa ay frère ay sœur di nga xamanteni soxla nañ ko loolu ñu soxla ñu taxa jog parce que dañu ko gis europe du gis ko paris ñu ni resto du cœur diko organiser ñu ne mais pour ñu waru ñu mëna organiser li sénégal na ñoko gëna yelol donc loolu motax ñu initier ko bëgg indi début bi nak mu metton lool suñu borom bi ñu dimbalé duñu dimbalé ba tay ñu mën ko génné Sénégal tax diko yobbu ba Gambie donc du dara du dul ñaari jeune yu am pass pass ñaari jeune yo xamanteni bëgg nañ seen rew bi ñaari jeune yo xamanteni bëgg nañ dal am njëriñ suñu dëkk am njëriñ ci Afrique loolu moñ ci dugal légui am ñaata at ngeen nekk di def li total bi moy yagana ay yoy bi moy 8 ans 8 years 8 years waaw 8 years ngeen koy def lanay sa message comme yeneen star yi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi seen équipe nationale te ñu ngi seen jamono ñu ngi seen taani ban message ngay yónil gaay waaw lu ma leen di wax rek message ma leen di rek mooy nañu xam ne ñun ñoo am nañu rôle bu ñu war a jouer ci suñu ay nawle suñu population waaw suñu xet donc football neex na waaw wala out xaalis neex na waaye tamit suñu borom am na lu mu ci wax wax ne de bo amé tamit war nga gess xol li nga xamanteni ñu la fi nekkal wala xam ñoo xamanteni nekkul lu ñu fi sax xol xamanteni soxla nañ ko ci ci li ngay am bo ci mëne ciomp as tout waaw di leen ci dimbalé dafa na lolu ay xewal rek la yo xamanteni ñu borom nak dina la ko baxé donc lu ma leen di message ma leen di wax rek moy nañ ci bayyi xel danaka bo démé sax ku ci nekk ñu ngi koy def ci entourage am waye nu mu gëna wona yaatu rek mu gëna baax ndax Sénégal yaatu na yaatu boo xamante ne du Dakar du Thiès jërëjëf donc sori na yenn yeneen dëkk yoo xamante ne soxla na ndimbal bi tamit nice yaa njëf thank you Alassane Dour ex Sénégalais footballer live here at the place called Mayos Film Monument live and direct Alassane Dour world love peace tey nag sa gan yi seen teewaay tey looy wax public bi ne waaw Mr Lamine maa ngi laa gërëm maa ngi leen di ñaanal ñun ñëpp ñu bàllante axa yàlla baal ñu axa ñun ñëpp ñu fekke fa ay at yu baree bare waaw yow réeréewuloo mbir ne ñii suñ xarit lañ waaw suñ brooda lañ te yow suñ brooda nga du dëgg te yow ku baax nga sa jëf ju rafet ak sa xol bu rafet moo waral li yëpp li mun a am parce que ñoom ñëpp bu ñëwee dañ laa laajte
dañ la bëgga gis dañ ñu bëgga def ayo lu bari kon sa xol bu rafet ak sa xol bu ba mo la mëna def lo li yeb mu bokako ñun ñep ñu bokako dila ñaanal yow tamit yalla yaagal la fi sa jëf ju baax ju nga nekké ni diko def yalla yalla barkel affaire bi muy continuer wa dila wax rek né Alassane ak Tafa wa li yeb ñu so gisé ñu ko def Lamine Gambie ak Senegal ñep xamnañ né Gambia lek manké wu fi nan manké wu fi du dega wéru koor bi ku nekk am sa kër ku nekk ay lek ku lek ay nan waye ñepa ngi bay son soxla ñew fi téwé affaire bi pour rafetlu ko pour woné rek né ñaari de kay ño boka ndé ño boka bay ona sanga di ñaan yalla tamit li nga xamna mo nekk ci ñaari de kay yalla rafetal ko ratahal ko li ñu ñewé fi réré wuñ mbir né ñun ñep this was 6 months back bo xamné luñ doon mëna plan la pour def la yow ñu bari ni duñ pour wax la o yo ngay laaccé parce Alassane bu mu ñëwé the last time waxtaat na ko ma mom ne ko ñun ñëpp dañ dé gis na Sénégal dañ am programme bo leen dé organisé ya Mustapha té yeen nit am ngeen fi ay mboka am ngeen fi ay xarit luñ ngeen di def Sénégal bu ko nañ yeen tam ngeen ko def fi té yow tam lolu si nga boka Lamine bes bi bu tewé rek yow dang ci am soxla dang ci am ciir dang ci am loxo waaw ak ñun nga xamna ñun saraka lañ waxtaan nañ ko ñu ne leen suñu biir da dama ko waxono na Alassane won na mané ndax lolou dina mëna nekk mané ko of course dafa mëna nekk parce que ñun ñepp ñoo fi nekk Lamine lu xew Sénégal ñu ko def ci jammam mu lo xamné ñun ñepp dañ ko jëriñu suñ ko defé Gambie tam dafa melni Sénégal bi la rek Alassane jërëjëf so lolou yëpp luñu plan la won té plan nañ ko yalla def na mu sauté waaw ma la fatar suma taxaway bi fi nek taxaway gawja waaw suma teway fi mo nek tadji li nga xamne ni mo nek digante Senegal ak Gambie di am contante bu reere nak ci gannaaw li nga xamne ni gaay joge nañ fi be Senegal ñoo fi nga xamne moy Gambie li nek di first day ñu gis li nga xamne ni mo nek marmi di keer mi mi indi ko fi ni ci Gambie mu nek player bo xamne nak player Senegal la dal di ko fi def di ci contante bu baaxa baax nak parce que ay man mi di keer dañ fi am waye bi dafa outé parce que gis nañ fi lu nekk ñun ñi ñew nañ happy nañ wa suñu téway dafa nekk li nga xamanteni sini dañuy nuyu wat Gambie yépp boole di nuyu Sénégal tam wax ni Sénégal Gambie yépp ben bopp la den kenn mënu ko xaar ñaar na sanga so di gërëm Sénégal di gërëm suñu bokk Gambie ñepp ñoo bokk nday ñoo bokk bay wa ma remet di cœur suñu ñewé fi ni Gambie na sanga ñoo pour tan défini ni dañ koy contane bu baax Gambie yépp ci contane parce que ñepp ak yena tay yuur ci pa yak ne di ñepp ak yena on sa nga ale ñepp ñew pour jabalé gaay ñu Alassane ak Mustapha ci initiative pour rafet bi ni on sa nga te yalla suñu borom mo ni wër bi ni dafa ne ka den wër bu xamé gëna simi lo ci nak fena ci lu baax mu defal ko jullé julli so togo ci ay ndoko joyé ko fini dafa ne ka lu nga xamé tan lu rafet la ah fi sama déway fay bo moko laayé na ci contane torop waaw tay bo gisé ma téw fi tay xeyno li dafa nek lo xamanteni lu reey la ci man ma contane ci torop di ci sante yalla bu baakha baakha baax because of tay wa deux es buñu wéré def fi man me de cœur bu mag ñu jël ko ne ma yow lañ def invité d'honneur bi lool sama xol da sey sedd xam nga comme ni ma ko wax tay contane na torop ndax tay sama nit yépp ñew nañ fi tay bay bay li ngay gis fi ni yépp tay sama jobere ñoo tax ñu tew fi xam nga li olof di wax nak naan bis du tout borom lay tollol contane na torop contane na tamit ci fan ci club yi fi tew Adji Mam Sey Ndiaye Sané waaw ñun ñoy iftar fi sabilila ak mu jot dañ dé toga di joxé ndogu so bi moy di tatiya bi nga xamé ni dañ doon waxtana ñun pour ñew fi waye mënuñ won fé ñew ba dis yalla ko yalla dogal ñu yow nak andalé di Sénégalais Youth Association so ñu bokka ñom anda ñew liggéey ak ñi ci bës bi tay wa lolu mo ñu fi tolé té wa alhamdullilah rabbil alamin wa diga né yalla nak duma né mo da xassene yeb dé waye bi mom ben la parce que dama def follow sen programme waye xamna ne bi mom ben la di len ñaanal rek liñ mën ren yam nañ ko mën lu ko uppa dewen parce que tam wax de ga ne yalla programme bi neexna liñ ci doon sentu yeb am nañ ko nit ñi geena ci nañ lek nañ ndogu te yaakar na ne ndogu ko ko joxe moy da nga dibelayante sa mbokka ko xamne xejna mën ko am wala mën ta am lu mbuga ci wéri koor bi son su la ko yalla maye ben lañ ko mëna defal kon alhamdullilah kon mu ngi moy li yaangi bokka ci li yalla santane di ko def
I'm not
yeah, it's all about Westfield Monument. This is the Westfield Monument itself. After seeing the iftar, what we call Ndogu special by Alassane Dour and Mr. Tafar Dabrens with Senegambian Youth Association, we are saying thank you all for watching this program right here in Banjul. This is Serekunda Westfield. Allah baraka ba kembadun la liya jenyaminte. Bin nara janato Westfield Monument. Kabirim pareta nang nara closing kale janato Gambia Westfield Monument of Fambi janato. Ale janyami special to the Gambian people, especially to her new generation. One love. Allah baraka ba. Kondilen wa. Jereje bebenen yon ninyo senyon. Accent friend, your brother, Lamin Cham, Aladdin Dao. Cheers.